jërëjëf mbokku internet yi ñuy topp ci seen chaîne Jokko TV ñëw nañ fas yéene leen a dëgtal émission bu amul fenn bu bees tàq mu di kalla nag buñ ko waxee mooy yàlla suñu borom da ko wax lu bari ci alquran mu dikk ci lu bari ñu bëgg a xam décortiquer lan mooy kalla kiñ ci àndal nag moo di Oustaz Alioune Fall fii ci Jokko TV ay bis yu ne bu ko kenn wute ak seen émission bu am solo bii di kalla. Ramadan xewala selala sa yéene xewala yow mi joxe ndogu xewala yow mi nafile waay xewala yow mi jàng Qur'an xewala yonent bi waxoon na ko Wérou promotion ambition. tey am naa ay gan. ngay dey. si loo ne. sant yàlla bu baax. yaa ngi si jàmm. baarkalla. Alioune naka koor gi. koor gi mu ngi fi nag. waaw ñun de ñoo ngi rafetlu bu baax a baax sa liggéey si koñ bi. di rafetlu bu baax a baax ni ngay taxawoo diine ji. surtout ni ngay taxawoo daara yi. tey nag ñun ay ndaw noonu ma ànd ak sama mag. ñu ni foog ñu dem seeti Oustaz Alioune Fall. waxtaan ak moom xam nga parfois dañuy réer ñu bëggoon ñëw rek waxtaan ak yow si weeru koor gi. waaw alhamdulilah rafetlu naa jataay bi rafetlu it seen toogaay ci li ngeen may wax ci wàllu koor waaye lu mu leen njëkk a laaj ndax yéen a ngi woor sax yéen est-ce que yéen a ngi woor. ñu ngi woor. ñu ngi woor. waaw nga booy dañuy laaj te duñu woor léeg-léeg dañuy laaj ci koor gi te duñu woor. dañuy woor du laaj benn affaire te du ngeen ko jëfee. moo tax damay laaj ndax yéen a ngi woor. xam nga Oustaz. ñun comme ni mu ko waxee ay ndaw lañ te xam nga koor gi ñu ci bëri comme ñun ñëpp rek dañ naan comme ci caaxaan lañ nekkoon bu koor gi jotee rek dañuy jéem a tuub di jéem a def lu baax te def lu baax dama yaakaar ne chaque jour la ñuy ñëwaat di delloowaat. ndax xam nga lu ma jaaxal boo yu bëri yu mel ni yéen koor daaw ngeen gëj ci jàkka ji koor daaw. xale góor yi. waaw moom jigéen dafa war a dem jàkka. xam nga jigéen ci boppam dafa war a dem jàkka. mais koor daaw la boo yu bëri gëj ci ci jàkka ji. fi mu ne nii bala bu koor gi jeexaatee. jàkka ji nammaat leen. waaw Oustaz. waaw loolu sax mu gën la seet si. xam nga peut-être am na question yoo xam ne duñ ko mën laaj yenn Oustaz yi. waaye gis nañ ni nga mel peut-être dinañu mën a composante ak yow ngir laaj la question yooyu. xam nga man moom xale laa awma jabar. mais am na koo xam ne ñoo ngi ànd ak moom. si weeru koor gi dañuy waxtaan WhatsApp dama koy envoyé sticker dama koy wax ay bisous ay je t'aime. mais après sama xel dafay xalaat di man est-ce que am naa koor. waaw alhamdulilah. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man lam yadaa qawla zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaab mu ni képp ku bàyyiwul di woor di wax waxi caaxaan ak di jëf-jëfi caaxaan soxlawul woon muy bàyyi lekkam ak naanam ci bëccëgu weeru koor kon ci weeru koor gi nga nekk lépp lu am te ni waxi caaxaan la lépp lu am te ni jëfi caaxaan la mën nga koo moytu ci weeru koor bi même bu dul weeru koor incha allah. waaw Oustaz comme tey ma am jëkkër léegi man ma woor weeru koor bi moom mu woor est-ce que l'islam daganal na mag moom à chaque fois bu ñu toogee mu may def ay bisous di ma teg loxo di tëdd sama dënn bi est-ce que l'islam daganal na loolu parce que à chaque fois xam nga dafa am ay xale góor yoo xamante ni dañoo kolam. ak xale jigéen tamit yu kolam waaw du xale góor la. waaw du xale jigéen dañoo kolam xale góor la jëkkër ak jabar moom. alhamdulilah yàlla subhaanahu wa taala moo leen ubbil ay buntu yu yaatu. waaye ñu moytu luy dog seen koor. moo tax kon ñun la nga moytu yenn yi naam woor fóon sa jëkkër yàqul koor. waaw sa jabar tamit fóon la ci bëccëgu weeru koor yàqul ko fóon laa biisu waxuma lu dépassé ay limite léegi loolu yàqul koor mais borom xamante ni nga moytu ko balaa mu luy dugal ci ay ndëgg sërëx ndax bu ngeen demee ba seen yaram tàng ndax di ngeen mën a téye seen bopp wala du ngeen ko mën a téye loolu yàlla moom moo ko xam. moo tax kon ki yàlla yónni woon ci ñun Muhammad jàngale na loolu ci diggante xadiisam ak ya Aïcha kon loolu moom maa fi muskila waaye na ngeen moytu loolu ndax
amoo leen yenn maîtrise yi amoo leen yenn doy yi pour mën ko def waaye ku mu juum nag ba yegg ci frontière bi moom yaa ngi ci danger. Oustaz man su ma yeewoo ne may njëkk def mooy damay jël sama téléphone xam nga réseaux sociaux yi ñu ngi si TikTok bi YouTube bi Facebook bi musique bi ñuy déglu yi ñuy seetaan ak yooyu ak koor gi te xam ko pour ñu bàyyi ko du yomb de. waaw képp kuy woor gémmiñ dafa war a woor nopp daa war a woor bët dafa war a woor walla ki woor yoon mayu ko muy déglu yenn yi yenn caaxaan yi yenn musique di yàq sa koor walla ngay wàññi sa koor walla képp ku woor rek dangaa war a concentré wu ci li nga xamante ni moom mooy koor gi lépp lu ko war a yàq ndax yéen booy yéen 12 mois ngeen di déglu musique xanaa 1 mois war ngeen may yàlla lool mais 12 mois benn mois bi ni biir bi xiifee ngeen may yàlla lool. ngeen dem non ngeen dem déglu ay tafsir ngeen war a déglu tafsir Qur'an dem déglu alxuraan mais 12 mois booy 12 mois si 12 mois boo demee loo wax yàlla ban heure nga déglu alxuraan. waaw nelaw yi lan la ci yàlla wax ci koor gi nelaw yi. waaw ala kulli haal nelaw yi moom moo gën booy bi question yi mi laaj. nga woor di nelaw moo gën nga woor di def leen lu dul yoon mais li gën nag mooy nga bët pour nga nekk ci niveau bu kawe bi mooy nga woor di jaamu yàlla ci liggéey football ci bëccëg gi mariage ci bu guddi gi lépp ci guddi gi la ngeen bëccëg gi nag ñuy nelaw rek duñu julli timis tisbaar takkusaan timis duñu julli dara booy bëccëg gi noonu lañ def gis nga mais nag gis nga nelaw bi moom moo tax ne li booy bi waxoon mooy nekk ci foo beeg musique beeg yooyu moo tax ni tamit solo nii di génn ci weeru koor bi comme nii nga solo nii bëccëg gi solo nii nga solo nii tamit ci bëccëg gi toog sa biir kër di nelaw bu julli jotee nga gu jug nelawaan moo gën ndax tamit nag weeru koor bi tamit lépp a war a woor nag tamit sama xarit woor bàyyi yi nii yii yëpp di génn objet yi di génn noonu moom tamit day ci bàyyi xel ci koor gi. waaw Oustaz est-ce que loolu noonu am nga ci koor nga woor nelaw ba timis wala nelaw ba 5 heures nga jug ba pare. xam nga luy problème mu Sénégalais julli moo gën a foor koor te dañuy favoriser koor gi am na dañuy xiif mar rek lañ nekkee ndax julli bu àndut ak koor baaxul. julli bu àndut ak koor bu àndut ak julli baaxul. julli bu àndut ak koor baax maanaam koor ba ngoon jot te julli woo loolu baax kon koor gi day ànd ak julli gi moo koy accompagner ndax juróomi ponk la buniyal islaam ala xamsin yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na fondement nañ julli ci juróomi point bu ci njëkk mooy nga seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul yàlla Muhammad suñu yonante la nga taxawal julli mooy deuxième position nit mën na dugg àjjana mësta woor mais nit mënta dugg àjjana te mësta julli troisième position génne azaka koor ñëw aj màkka ñëw léegi nag juróom yi ñoo yam peese balance ca yàlla juróom yi kenn du ko sàggane waaye dañoo gën a foorante te bi ngeen gën a sàggane mooy bi gën a foor mooy julli léegi nag sooy ñëwaat fii il fallait que nga defar colko gi tuuti quoi. Oustaz ba lu ñuy tëj. waaw man su ma tëddoon tey si guddi. waaw ma gént. ma gént sama coro. waaw Fatou Mbaye wala. waaw bi ma géntee ma xëy biddanti. waaw ma dem ba 2 heures jot wala ma war a dem sangu ji janaba pour julli. man si koor googu noonu am naa koor wala aw ma koor. waaw ala kulli xaal masala boobu dafa yaatu yamul rek ci ki nga xamante ni dafa tëdd gént rek biddanti ki nga xamante ni dafa tëdd gént biddanti yeewaale ak janaba yeewu 10 heures comme yéen booy nee koy defee comme da ngeen di dëpp guddi gi def ko bëccëg jël bëccëg gi def ko guddi gi ki gént loolu dajeeg faatu jinne kooku su xëyee day sangu continuer kooram moo jëkkër ak jabar bi nga xamante ni dañoo tëdd sëy ci guddi koor gi ba pare biddanti ñooñu bu ñu biddantee tamit bu ñu xëyee dañuy sangu rek continuer seen koor moo jigéen bi nga xamante ni tamit dafa gis règle ci journée bi ba ci guddi gi la jeex avant fajar règle bi jeex na su xëyee tamit day sangu rek continuer kooram ala kulli haal wallahu alam
wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. amiin jërëjëf yaa Oustaz kontaan nañ. Ramadan